am ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyara di ñaan yalla fay leen yu ci barkentu sallallahu alayhi wasallam ñoo ngi nuyu khalifa mam alhadj rawhan gom alhadj usman gom yalla yalla fay ko yu yalla yalla may ko wër yalla yalla degeeral ko yagal ko suñu kanam te ñun ñepp ñu fekk ko and ak mom ci barkentu sallallahu alayhi wasallam ñoo ngi nuyu suñu bay alhadj malik gom diko yegge yegu wayam di ñaan yalla may ko wër defal ko jamm mu yagg di jitté njabot gi ci barkentu sallallahu alayhi wasallam niki nonu tamit ñoo ngi nuyu suñu nejaay ñun ñepp suñu kilifa docteur cham diko yego yego wayam di ñaan yalla may ko wër limu dan sonne ci jami yalla ngir ñu am wër yalla ko yalla soppil ko lepp ba aljana ci barkentu sallallahu alayhi wasallam soppil ko ko ay xewal wacce ko ci mom wacce ko ci njabotam ci barkentu sallallahu alayhi wasallam ci nonu timit ci luñuy nuyu gan yi nga xamé ni ci ñoom joggé ak ñoo ngi leen di ñaanu ñoom ñepp yalla yalla dafa leen jamm defal ko xali yi nga xamé ci ñoom lañuy jangal yalla yalla fay leen yu mu melni ki nak yaronte bi sallallahu alayhi wasallam kilifa la ko xamé ci lu mu wax deug la yaronte bi sallallahu alayhi wasallam mo ne won khayrukum man ta'allama wa kon nak yene ko agale yalla yalla fay leen yu mu melni ki kon jotaay bi tay jotaay bu wuyu borom la li nga xamé ni si nak dañ ko fi wo mu nek ak tambali go xamé si ñun ñepp rafetlu nañ ko ñoo ngi xamal ni xali yi ñu sélectionné ak xali yi ñu sélectionné wul xeyna tambali bi moko waral mais inshallah taala du fi yam benen bi timit nak mbir mi nekul xëccio ci walu musabaqa nekul timit xëccio ci walu mala dak jang nekul timit xëccio ci walu mala gëna neex bat nekul timit xëccio ci walu mala gëna rafet jang ala ko lihal li ab nat la bo xamene si tarangu ju fi ñew la ñu tarangal ko keur mam alhadji rawhan gom ñu ni ñi nga xamene si ñom ñoy yor daara fi ci dekk bi ak ñu jangal kenn ku nekk na fa tan kenn ka nga xamene si wolu nga ko ci njangam ñu boole len ñom ñepp teral len mu melni ki na ki jël p ki jël 2 ki jël 3 bi ki jël dernier numéro ñun ñepp ño bok ben waccu way tax ñun ñepp ñu alcorane dañ kon lol bu mu frustré kenn waye mbir mi mbirum rafetal la mbirum jekko la mbirum timit nat xali timit mu nek tambali bo xamni inshallah taala dañ bëgg mu continuer ba faw te dina gëna yaatu dina gëna yaatu dina gëna yaatu bu ko defé gëna waxtu bi dafa ñu xawa ndat te xeyna war nañu tambali liggey bi kon mbir ma ngi nonu ñuy dolli timit di sakku gëna dal ñu gëna sakku gëna dal gëna sakku gëna deglu ndax tamit di jang alquran te deglu woko amul ben jariñ kon bu ko defé ñun ñëpp ñaan de deglu rek lillahi wa rasulih yalla yalla fay leen ci barkentu sallallahu alayhi wasallam sëñ bi basaru nam yawadul mubrim law yaftari min azab yawma izin bi bani wa sahibati wa qihi wa fasilati lati turi wa man fillar jamia summa yunji kalla inna lase nazahatu lisawe tadda'u man adbara wa tawalle wa jama fawe sadaqallahu azim bismillahirrahmanirrahim قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب سخيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعل ربي رضيا يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا قال رب أني يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا
Sadaqallahu al-azim. Azubillahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al-husna wa ziyada. Wa la yarhaqu wujuhahum qataru wa la dhilla. Ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تظهرون إن الذين ينادونك من وراء الحجرات إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم صدق الله العظيم صدق الله العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم بسم الله الرقيب
لتنزل قوما ما أنزل آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمعون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم صدق الله العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوا إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله فإذا استأذنوك لبعض ثغرهم فذل لمن سرت منهم واستغفر لهم الله إن الله غفور رحيم لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا أن يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم ألا السماوات والأرض هل يعلم ما أنتم عليه ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا والله بكل شيء عليم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب وقرآن مبين وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب
الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبسا وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم سلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر مودونة متكئين عليها متقابلين صدق الله العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ويقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم صدق الله العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا Yeah.
جعل ربك تحتك سريا وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا فأتت به قومها تحمله الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون صدق الله العظيم الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبصر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا فاكهين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم
يقولون إلا كذبا فلعلك باقع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جوزا صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تزعل كل مرضعة أما أرضعت وترى كل ذات أمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير. يا صدق الله العظيم. من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم ومن أحسن حولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. صدق الله العظيم. La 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 la
الفتح اك صلاه الفاتحه امين كتيبا فرهاد مقبوضة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة فإن من بعضكم بعد فليؤد الذي لبثت من بعدكم بعدا فليواد الذي اؤتمن امانته وليتق الله ربه ولا آثم قلبه والله بما تعملون عليم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يخاطبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير صدق الله العظيم أي من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنون الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باقع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما صعيدا جرزا صدق الله العظيم كون بوكي ني جوخ با الاجي مالك نغوم بو سونو مام امادو ناسي نغوم مو وقتانال لين رب العالمين وصلى الله وسلم على رسوله سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين مبوكي جوليت ني السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته ñi ngi daal sëriñ bi ñi ngi koy nuyu di ziyara ziyara tastim dadi wa ziyara mawaddati di jéggalu xaq bu baax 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 xam naa lii mooy première fois mu gis ma may wax ci jotaay loolu moom ñi ngi koy jéggalu bu baax a baax di ci tuub tamit nag di ko nuyu di ñaan yàlla yàlla na fi yàggal yàlla maye wér di nuyu tamit mbooleem suñu kilifa yi nga xam ne teew nañ fi di dalal gan yi fi teew yëpp xëy na loolu am nañu yor seenu wàll daan ci agsi gannaaw ba ñu leen jéggaloo comme que
dañ ñu doon natlo té ñepp ngi di déglu amna ño xamanteni man nañ ne ci jotaay bi ta dakkal fuuf nat li nga doon def bi nat na nga doon naté day wuté ñun li ñu doon def lu ci juk ci ndimbaluk yalla la ak baxam bu la bu lolu wé ñaanu kilifa yi dañuy wax ni mujtahid bu nek man na nek musib waye man na nek mukhti bo gor gor lo jëm man nga joom waye tamit man na bax ñi nga xamanteni nak doon nañ ko xolé xalé yi da fay jar ak genn leral nit ñi dégg ko ndax ñu bare ngi doon dégg amna ko xani dana gis xalé bi baat bi neex lool muni waji de mom mo jël premier amna ko xane man na gis xalé bi baat bi soufé lool muni ki de xamna du dem fenn waye nattukaay yi ñu doon natté 100 points yi ñu tégal xalé bi li ci baat bi am 10 dong la ndax yalla mi nga xane moy seddelé ni mi mayé du yom mukk joxa ben way la bu xoromu fukki xalé dañu ñew yor juroom ñaari mburu niko dañu bëgg nga seddelé ñuko mune lu ngeen bëgg sédélé nit wala sédélé yalla ñu ne ko sédélé yalla lañ bëgg mu jël ñaari mburu jox ben xalé xalé yi xul seeni ba mu jël yenen ñaar joxat keneen ah mburu yi waji jeex mu jël ben dam ci digg ba ñi ca dess amuñu dara xalé yi nako wa joxa mom li mom moy la mu leen seen bay diiw ci lu mu am ñu ne ko étage mu ne man ci luma dëkk ñu ne ko neegu ñax man len yalla defé non yalla non lay sédélé kon kenn ku né lumu am rek ak numu tollu yalla moko yemalé fofu badi ba adunaay tukki duñu yam cëri ba adunaay tukki duñu yam sunnatullah fil ard waye mbir yi nga xamanténi nak xalé yi war nañ ci gor gorlu bu baax sëriñu daara yi tamit and ci ñun ñëpp ñu gën ci gor gorlu moy ñu fexé ba suñu njangum alquran gëna rafet tajwid bi ñu doon def noné la ko yalla bëggé ndax mom mo wax a'udhu billahi minash shaitanir rajim warattilil qur'ana tartila batub tartil bokay jang sax da ngay def ndank ali abi talib radiyallahu ta'ala anhu dafa wax ni tartil moy tajwidul hurufi wa ma'rifatul wuquf nga fexé ba xaraf yi ben bu ci ne nga jangé ko nañu ko wara jangé melokan ba araf ba yel lol mo xam zatiyatan la xaraf bi fu mu dem day takal day takok mom wala amna yuñ koy bolel nañ ko wara jangé soppé ko yoyu waji fexé ba xam ko waye tamit wa ma'rifatul wuqufi fexé ba fuñu wara taxaw mu man fa taxaw xalé yi biñ leen di deglu liñuy ñëk bayyi xel moy walu al waqf taxaway boy jang alquran nekul ni fula neex rek nga wara taxaw boko de tajwid lolou fakku ñu bayiko xel waye bi ci gëna am solo di makharijul huruf bi yaangi deglu xale bi baat bi neex na lol ñu ne ko kay jang mu ne a'uzu billahi minas shaitanir rajim ñu wañal ko ñetti point lo waral lolou ndax a'uzu lañuy wax zal bi makharijul huruf bi dafa gennul mina shaytanir rajim shin bi dafa gennul tanir rajim ta ba dafa gennul mom ci a'udhu billahi minash shaytanir rajim rek ñak na ñetti point te yow yang koy deg baat ba neex nga ni koku jallam kon lolu yeñi xolé xalé yi ci la bok ñu bayiko xel bu baaxa baax xalé bi suy jang fu mu shadd ta amul shadd ben point demna fu mu wara shadd ta shadd ko ben point demna سي جانغ القران بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بو وخي الحمد بن بوين ديمنا لله بو وخي لله بن بوين ديمنا بارسك لام بي سوكو كسره جيتو دنجكو ورا تفخيم لله دنجكو ورا ترقيق لله رب العالمين بو وخي رب لك دادي جال بن بوين ديمنا عالمين عين بوب نونو سو واخي عالمين بن بوين ديمنا الحمد لله رب العالمين
Ar-Rahmanir Rahim. Ar-Rahmani rabi dañ ko wara tafkhim. Su waxe Ar-Rahmani ben point demna. Su baye shadd bi ne ci Rahmani ji bu koy jang wax Rahmanir Rahim ben point benen point demna. Ndax duñ wax Rahmani mais Ar-Rahmani. Rahmani ji habi tamit bu waxul Ar-Rahmanir Rahim benen point demna. Maliki yawmiddin budé day jang warsh non la koy jangé maliki yawmiddin budé day jang hafs mu wax maliki yawmiddin wa maliki yawmiddin rawihi nasir ñi jang qira'atu asima ki qira'atu kisai ñom ñay wax maliki yawmiddin ma yawmiddin shadd bi nek ci dal bi suko jangul bobu demna iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shadd bi nek ci iyaka ji suko sadul wax iyaka rek benen point demna na'budu aynun bobu so waxul na'budu mo wax na'budu ben point demna wa iyaka nasta'in iyaka ñaarel bet lañ waxon ci bu ñëk ba lañ cey wax nasta'in su aynun bi gënul benen point demna ihdinas siratal mustaqim legi ihdina buy neexal ndax mëna tajwid ba khalkhala ihdina ji wax ihdina ih lolu ben point day dem ihdinas boro ko khalkhala benen bi tamit haun la su waxe ih benen point demna ihdinas siratal mustaqim sirat sot bi su waxul si benen point demna sirata rabo non dañ ko wara tafkhim sira me waxul warul wax sira ala kulli halin nonu lañ doon xolé xalé yi kenn ku ne xamé ko nonu xeyna ñu baña guddal ki bi ñu xaj fatiha ji سيد الحاج مالك ما وحني وحسنوا فاتحة الكتاب قراءة تنجو من العتاب فاتحة في خلين بنين كوي جانجي مرفت نخين موجي تيجي يدل دون تنك لغي بو في جوغي يو سفاتحة بوس يلا بوب نونو من قدق مك مو خاني مك اي جانج فاتحة نام كاي جانجي سيون نكوشي ندخ موم فاتحة بمي جانج بولا جيت فتة بوكو سي جانجي بوكو تفلي مسياد بولا لنين ماتي بوكو سي تفلي مسياد bo sa bop de metti bu ko ci jangé bu ko teufle mu sedd yow nak man nga jang téméré faté ta du passé wu tank wi kon nak fatiha mak ma sey neew ci lolu faaw ñu léral yu démé nonu donte nak li nga xamanteni moy mu'tamad fi madhhabi malik bu ñuy julli ku jangé fatiha bu ci amé lahna sax ab yaq fatiha bi am yaq comme niñ doon waxé ni téewul ni julli ge werna di lolu lañu wax ci fawaqihu dawani bamuy jangale noddu ak liqal ñuy jéggulu bu baaxa baaxa baax ci kaddu yi ñu xamné alquran kenn mënu ko jéxal fu ci way yam rek amna ko xamanteni boko sétlo mo la fété kaw mom la imam shatibi wax ni hul hurr in kana alhariyu hawariyan lahu bi taharrihi ila an tanabbala yow mi jang alquran mom moy gor deug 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 budé yayi na ci sétantal alquranam ji ak diko selal ci walu jangin manak ila an tanabbala borom xam xam yi ñi firi téré bobu nonu ñen ñi ni wax ni ba bamuy faatu manam ba ba ngay faatu waxuma firim alquran xam firima la ca ne waxuma xam jëfé la ca ne waye ñangin ma rek yow do ko mëna jéxal lu mu gatt gatt da ngay gis ni ben riwaya bi ngay jang muy warsh man na la te lol waye bo démé ba man ko amna yenen jangin yu fi nek manam am nga fukki qiraa yo xane ben bu ne amna ñaari riwaya yu wër nak mu nek mutawatir muy ñaar fukki qiraa ak yenen ñent qiraa yo xane bu ne amna ñaari riwaya muy juroom ñatt legi nak fuk ñaar fukk yoyu nonu ak ye juroom ñatt ye nga xane kenn sañu ko jange yow bo demul ba maîtriser yep ba man ko jang ñangin mu wër ci jang nga tollu ba legi sañu ko wedd kenn nak wala nga wedd nak yoyu yep dong ko wara xam bo xamé paré nak dogay xam mazahibi nak bar ben bañ jeex ak suñu waxin ci jangum alquran koku tamit ñu bayiko xel bu baaxa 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 baax bu ko defé yalla yalla fay leen yu ñongi jéggul comme ni mako waxé nak xalé yi yeen ñepp yeena gañ amul p amul 2 amul 3 kenn ku nek tay sa wajur wala ki nga xamé ni si bu sa ñu am dom ju melna yow ñen xamni yeen ñepp suñu fierté ngeen yalla yalla fay leen yu yalla yalla magal len yaronnabi sallallahu alaihi wasallam neena alquran yawm alqiyam da fay ñew di wattu ki nga xamé ni si moko don jang waye nak ki nga xam si moko don jang naka la ko don jangé ki nga xam si da ko don jang lan motax mu don ko jang kon yeen wajuri yi nga xamé ni si joxon ñen sen njabot ci daari ñuy jang
ngeen xamni xalé bu xasse mokal fatiha fatiha rek bu xasse mokal waxuma mokal alquran lepp wala mu wacce ko mais fatiha rek bu ko xasse mokal nga diglu ko mu wer yamutul ak sa dom jiko manul yamutul ak yow baye mi ko manul yamutul ak yow yaaye mi ko manul mais dafa nek kanzun min kunuzillah nek trésor bo xamni dafa dox ci kaw souf rawati nek xali mokal alquran xali nek ci daara ji nañ len teral ku ci am dom mu jang alquran nga teral ko baye ko xel diko nexal té wouté lako bu baakha ba xali nga xamné si manul lool lool tamit nañ ko baye xel ndax ta nak nexul ba nexul waye nak deug delu gi rek moy alquran suñu sewetas aduna ak alakhirah moy alquran alquran nak jangako xam ko jëfé ko ray yonnante bi sallallahu alayhi wasallam moy tax ñun nit ki ahlul alquran la waye jang mokal fexé ba sa dom mokal alquran fexé ba sa dom mokal alquran ba paré yama ki nga xamné si mokulul alquran yama ki nga xamné si école benen école nga ko duggulon budul école alquran ci walu jikko ci walu taxaway ci walu melokan ci walu jëfëndiko walu adunaam ci walu diinem lool tamit war nañ ci taxaw bu baaxa baax xali yi nek ci daara yi ñu fexé ba ñu wuté xali yi nekul ci daara yi ñu bayyi lool xel bu baaxa baax wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh nga xamné mu ngi joggé ci ku baax jaar ci dom ju baax wacce ci sunu kilifa muni won lolou nagn ko ko taxawul yeen ñi nga xamni yeenako andante won ak nun alhamdulillah rabbil alamin taxaway bi nun manunu ni jekkana wala baxna wala rafetna danu doon taxaw rek kiko mo tek ko ci sunu loxo dañuy dello lola ci loxom mu sante jami yalla yi ñaanal len yalla ndax mo wotelu won ñu wotel ko kon mi ngi ni tew ku fi ñew mom nga fi ñewal ngam yalla na dolli yagal wër gi lol tam and ak jam ak sutura assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh biñu joxe ay lettre les maires yi nga xani ñoo sekk dekk bi muy maireu Pal maireu Fass maireu Sakal ak maireu Gandon ñoo ñep solliciter won nañu sen ay teway def délégation mo gën ñuy yonné lettre par ben nit ci nonu ci ndigulu khalifa bi ci lañu yonné lettre famille mam Atoumane Gay bu ndeer yonné won nañ lettre idam kër bay Nogu Gay wa kër mam El Hadj Baba Fall nek ancien chef de village wa kër mam El Hadj Kodé Diol to suñu papa El Hadj Ibrahima ñew fi kër bay Mademba Djey wa famille Ñangène fa imam Aliou Ñang wa kër El Hadj Ndiawar Djey grand imam ci Fall kër mam Nafissa Tandian yonné nañ leen lettre kër bay Abdoulaye Yad mu yadeen kër bay Mor Wad Thialène kër mam El Hadj Lamine Sar Gay kër bay Mademba Diaw Ndeer kër mam Maroqaye Diagne suñu papa professeur téwal lañ fi kër El Hadj Mohamedou Diallo ñew na gis nañu sen téway kër bay El Hadj Djey bu commerçant El Hadj Ndiaga Fall commerçant ak bay Dan Diop commerçant ci non itam am ay doomi dëkk bi ñoo xamné serigne bi waxon nañu ragné leen ñom tamit bolé leen kenn ku ci nek nak bo gisé lettre individuelle bari wul ki ci jitu moy monsieur Morgue Gay déjà ajirut nek njabot ci kër gi ñi gi rafet lu téwayam tamit monsieur Cheikh Abdou Karim Diop yone nañ ko lettre monsieur Ousmane Sakal Dien yone nañ ko lettre maire Yaay Dial Yassine Dial yone won nañ ko lettre Lota Diang ak ñeneen ak ñeneen waye maire Khoudia Mbaye moy maire Gandon wa Birami Diagne mo ñom ñi ngi ci kaw waaw gis nañ itam téwayu inspectrice régionale bu Saint Louis ci inspectrice arabe bi ñëw na fi indi fi ay xéewal ak teranga kon ci ndigalu khalifa bi rek dañu gisoon ne mbir mi xawna jamp doon ñu won yonne lettre ben nit par ben nit dañ doon cibler famille yi rek parce que comme délai bi jamp na mënu ñu won def individuellement parce que bo cibler famille xeyna yow la nga waron def di ségg ben par ben kilifa famille ba mom dina aviser wa kër gi yëpp kon dal ci gattal
lolou ñooñu dal lañu ciblé won di gëreum képp ku fi téw ak képp ku indi taranga di xamné itam liggéey bi mom lépp sëriñ bi ko mom lépp mom lañ ko doon diggéeyal ñun bi ñu waxé nañu ñëw lolou lañu baye cheikh wax sëriñ bi mo santané kenn ku ci nekk nga ñëw def ci li nga man kon ñi ngi sant ñëpp di gëreum ñëpp assalamu alaykum wa rahmatullahi wa baashi ak cheikh itam ñi ngi gëreum ak di sant seeni borom kenn ku ci nekk biñ la wowe né la khalifa bi mo soxla baash wala mo soxla cheikh da nga nan ñu yabalal sarret ñu jox lako amu ci kenn ko xamne laaj ngeen ci ñaar deureum kon ñi ngi leen di sante di leen gëreum ñoom itam khasu kon serigne ñoom biñu ñëwé indi nañu xeyna ay xéewal mais dafa am ay ki yu ci am ay matériel benn bi ni amna ay pose pied amna ay armoire yo xamne pour xeyna pour denc téré la mais amna itam ñoom dañ indi 5 cadeau premier deuxième troisième quatrième ba cinquième kenn ku ci nekk jox nañ la kamil ak sidjada ay kamil ak sidjada ak ay parfum yakarna wa sen cheikh abdou karim jox igal allah wa radiyallahu an jaddina alladhi kana daydanuhu khat alhudurul kiram nuhayyikum bi tahiyati alislam wa ya assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu bokki julit yi ñu ngi yëkëti kaddu yo xamni su fekkonté ni du alquran mi ñu fi dajalé ñu gantal kaddu yi ndax alquran su fekkonté ni du alquran mi ñu fi dajalé ñu gantu kaddu yi ndax alquran waye nak ñu nangu kaddu yi ndax ya ayu allazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi yeen ñi gëm yalla gëm yonenti bi gëm té gëm tekki bu len yëkëté di seen kaddu muy tim kaddu kilifa yi ndax su ngeen ko défé yu bax yi ngeen défon ba di ci am yaakar da fay yaquti du ngeen ko yek kon lolu moñu ragal lo waye liñu ñemelo moy ya ayu allazina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum yalla neena yeen ñi gëm yalla gëm yonenti bi top leen ndigal yalla yi top ndigalal yonenti bi waye ñima jox ndigal nak suñu leen joxe ndigal na ngeen defati ko ndigal ki ñi jox ndigal moy khalifa mam alaji rawan bay alaji usman ngom yalla yalla degeeral ko ñuy jéggelu borom xam xam yi fi tok yépp di wax ni li ñuy wax la dalon xalé ba rek moñu dal waye ko ñuñu ko dakk ngi fi yeen ñi ñuy deglu la dalon bour ba mo leen dal waye ñi ñu koy wax lo nak ñom la dalon wa dekk mo leen dal xalé ba dafa tuddu ahmad ibn fadl wa dekk ba dajalo ñaan audience ba president may leen ko xalé bi am fukki at ak ñaar ñu teunk kaddu yi jox ko xalé bi taxaw ci kanamu bour niko ñun kat kaddu yi la warona wax jox nañ ko xalé bi bour ni leen yeen da yeen ma yapp su fekkon ay mak nekkul ci yeen mais am ngeen ay mak bayyi fi mak ñi dima boole ak xalé muy daniel rek xalé be ni ko assalamu alayka ya amiral mu'minin te nuyo mom jang kat yi neenañu suñ la ko xasse def bala ngay tontu da ngay fay kele nuyo ba pare ndax loolu alquran santane muni wa alayka salam ba muy daniel rek xalé be ni ko in kuntu sabiyan falastu bi asghara min ududa sulayman wala anta bi akbara min sulayman ina khalat ahattu bima lam tuhit bihi wajhtuka min sab'in binab'in yaqin inni wajadtu imra'atan tamlikum wa utiyat min kulli shay'in wala 'arshun 'azim wajadtuha wa khawma yasjuduna lis-shams min dunillah khale bani bour suma de sore bourit momo adina dob yonent sulayman mi momon adina bolé ci nubuwa do na deglu am picc man nak ma gëna tedd picc ndax nit la bamu paré ci discours ba ndam la ko yalla defalon yalla nako yalla defal khale bi di wax ndam la yalla joxone ñako don wax lo yalla na yalla ko jox ko khalifa bi may wax lo waye nak ndam la wa dekk ba amone yalla nako yalla jox khalifi bi waye ndam le bour ba amone yalla nako yalla jox ñi may deglu terawma serign bi ni war nañu ñaax nit ñi ñu xam lan moy alquran ak nan lañ ko wara japp sama serign bu baax bi legi mu ngi wax mom ñi jang ak ñi jangale man waxuma lool waxuma ñi ñuy jang ñi tollu ci jang ak ñi leen di jangal waxuma leen man hudur bi la wax yeen ñi tew fi tay ndax alquran ku fi joge samaam alhaji malik neena yobale nga junni at yobale nga tuyabay junni umra yobale nga tuyabay ku setti junni julit yu tawat yobale nga tuyabay ku setti ku jale ji junni julit yu genn adina yeen ñi tok la wax de waxuma ñi jang ngoñ bañi jangale yeen ñi fekke detaay bi la ni mam alhaji malik neena hudur majlis li ilm fakham hiyadati alf marid fastab wa hakasa afdal min shuhudi alf janasatin bila juhudi wa alf hajjatin wa alf umra wa fakhana allah li khayri khidmah
mu dem ba ca kanam mu melni yaram yi dafa tang gor gui ni jël na na li ma doon wax legi dama ni ku tok ci ben place bo xani placeu xam xam la bala ngay jog dañ la bindal tuya bay jaamu katu yalla bu jaamu yalla ñeen fukki juni at jaamu katu yalla nak waxuma ku melni papagay jaamu katu yalla moy ku melni mam alaji rawane nga xani tudum gep jaamu yalla la koku su jaamu yalla ba jaamu yalla ga ban ñeen fukki juni at mam alaji mari ñana yow mi tok ci place bu melni luy tolok sa da ngay am tuya ba jutal ni jaamu yalla ak mam alaji rawane ñeen fukki juni at جلوس ساعة مع العالم أفضل عند ذي الجلال الرائم من طاعة العابد أربعين يا صاي عاما ففهم التبيين مرة سرين بني ورغين خم لن موي القرآن ورا خم نيو ورا جابي القرآن ندخ القرآن مي سرين بي وخنا ليغي ني داي رامو ألك مي نان لاي رامو جاك جي دينا رامو ألك مي نان لاي رامو لولو مو جارا خم لولو سرين بي بغ نيو خم كو القرآن سو فكنتين يو باباغاي دوكو جانغ doko jangalu do dimbali ñakoy jang sa télé sax so jappé muy jang alcorane nga doxal poste bi yobbu fenen té ëlë nga bëgg alcorane yo ramu la da ngay nax sa bop nit ñi sax am nañu fulé ko ci bayyi mu bayyi la ndagam nit ñi ñu am fulé ko ci bayyi mu bayyi la waxatuma la yalla mi mom nit ñi yow do jang alcorane mba bok so dé jang alcorane nit nang koy jang doy na war doko jangalu mba bok soko dé jangalo ka ngay jangalo alcorane ak ka ngay jangal leneen yamalé wolé ba ñepp xam ko do dimbali ñakoy jang ba paré so jappé sa télé ba sa radio muy wax alcorane nga taxal ko té ëlë nga ni dëgg bëgg alcorane ramu la way gañ nañu bayyi naxanté bi manul nekk jakk ji ku bëgg mu ramu la dañ ci ñëw taxaw ci jakk ji so ëlëgé bala ñuy départ sirat jakk ji taxaw ci buntu sirat imam taxaw ci buntu bi ku ra ñëw ci jakk ji so ñëw dugg ci jakk ji mu jéggé ak yow ngeen dem sirat wa su féké da ngay romb jakk ji ni di dox sa soxla so léggé da romb jakk ji muy jégg ñi ni di ci dugg di jéggé wayo do mëna dugg ku wéddi li may wax nak andala ku am compte ci bisis soxla taxaw mom mu fa daan jaar di verser té yow da wo fa jaar di verser ngeen xaar ba soxla taxaw mom mi fa daan jaar di verser mu bëgg retirer yow mi fa daawul jaar di verser nga bëgg retirer so moytul da fa bayyi say dal ndegam nit ñi ñoo am fulay nak am organisation bu toll non waxatuma lak yalla serigne bi neena ko nañu xam lan moy alquran way kat bi neena afdalu ma yutla wa ma yukhalu wa khayru ma yunfiq fihi almal qira'atu alquran 'inda an-nas kasara wa aymatu alqiyas laysa yura 'ala al-ardi kamithlihi 70,000 yasfan min ahlihi wa la yu'adhabu wa la yusalu ahlu riwayati jami'an khalu ya man yuridu alqurba min mawlahu falyakhra'i alquran la yansa way kat bi neena mbollem luñuy joxe luñuy joxe dépasse mbañu tay def passe mbañu tay sante mbañu tay sonu te du alcorane neena def ko ci alcorane ko gën aftalu ma yutla wa ma yukhal wa khayru ma yunfiq fi ilmad qira'atu alcorane 'inda an-nas mun ni mako netele nak mbollem borom xam xam yi ande gestu ni mako waxe lañ ko solo mun kon nga gor gorlu te xamni alquran moy li nga xamanteni ci kaw suuf amul len lu melni mom laysa yula alal ard ka mislihi lu melni alquran amul ci kaw suuf amul fenen nit nak ndax mom eulek yowmal qiyam yow jang xetu alquran bi mba nga ka dan jang mba nga dan dimbali ñikoy jang ak ciko jangale quota biñ lay may nga diko yobbu nga diko yobale dañ la may quota nga diko yobale bo xamanteni da ngay and ak ñom dem aljana li ci gëna neew juroom ñaar fukki juni la jang katu alquran la wax mba ku beug wa alquran mba ngay jangalu alquran euleuk nenañu liñu lay may waxuñu yow ci sa bop waye ñi nga xamanteni ci sa barke la leen di yalla di jéggelé bañu dem aljana nena lu mu neew ne dina mat jaar fukki juni juroom ñaar fukki juni yasfa'an min ali 70,000 waaw nak pa li fi nek ci kang kenn ku ne suko yalla maye juroom ñaar fukki juni ñu bari ci dekk bi dañu dem aljana waye ñan lañu mëna yobale lolu jara xam la du jage ni da ngay dekk pal rek nga mëna yobale so jangul alquran da ngay bëgg alquran moy tax ki am alquran ëlëk mu man la ramu waye so bëggul alquran fa waji jaar ba jall dang fa dul ne ba mu lay gis ba lay yobale so bëgge alquran nak bëgg gi bëgg alquran mo lay attirer ba yobul la ci yoon wa nga xamni fa la kang ya di jaar kang ya jaar fa ramu la yobul aljana kon gañ nañu fonkat alquran serigne bi neena alquran mi nga xani amuñu luddul mom suñu gor gi ñu am muy mam alaji rawane gom amu luddul mom gor gi neena nañu ko fonkat mam alaji rawane ci alquran mom doyna ci natukay serigne abbas sall
bu Louga dafa ñew di nuyu ci mam Alhadji Rawane bi mu ñewé fekk goor gi yeur jukki mam Alhadji Rawane mag ñi nenañu fonku gi mu fonkon alcorane taxna so xasse commencé jang dotul wax ak nit ndax neena duma wax ak yalla mu dima deglu may bayyi wax di may wax ak yalla di wax ak kenen kudul yalla Seigne Abbas ñew nuyo ci ginaawam sulo muccetula fayit sulo faye ci la yam day continuer ba jukke paré kay mu dogu djublu ci yow bimu paré Seigne Abbas sall laaj ko niko gor gi man sama taxaway bi yag na de muniko man Alhadji Rawane lima dul def moy di wax ak yalla diko bayyi di wax ak nit sumay wax ak yalla ba yag ma dag wax ji eleuk ma jakarlok yalla yalla ni ma waw ba ngay wax ak man kérok ba Seigne Abbas ñew lutax nga bayyi ma di wax Seigne Abbas xana Seigne Abbas tam ma la gënal muniko lool la mu lay ci kanamu yalla motax duma bayyi alcorane mu kli wax ak nit ni ki mo jara roy ci alcorane ki mo xam gëddey alcorane motax yalla fayna ko ci alcorane liko yalla fayé ci kërëm gi bare na kër yoy dem ñu diko roy waye ciosan li fi la sos kamil ba la ñuy julli ak ci diiru téméré at yu tek ba la ñuy julli fajar jambar yele taxawé ko ak ñi ñukoy andal kamil bi wacc ñu jang xamma bi ta fajar du jot ñu ngi koy roy légui waye ciosan li fi la barena nak ñukoy roy legi ndax lu bax soko tambalé li bénéfice bi moy da ngay mujj ku ko defaté rek am ci lu melni la nga am waye nak lolé mu ci am dañ ciy jëlal lu toll nono fay la ko té du wañ ci li nga warona am dara motax mom Alhadji Rawane yalla ñu ko yalla fayal xamna wax ji du mëna gudd ndax sëriñ bi lay bañ mu yag ci jotaay bi waye ñu sant yalla limu santane won ëpp na lolu manit lima yéné won ëpp na lolu waye nak jotaay bi limu laaj xamnañu ko moy ay kilifa fi tok kilifa gude wara yëkëti kaddoom ñu déglu ko suñu paré sëriñ bi ñaanal nu ñun ñëpp loolu moy jotaay bi fi may tejje moy wax ji ma doon wax yalla bu ma ci gis sama bop ñu wutal papa gay mi ñent yi jar na wax ndax soko waxe ñëpp duñ ko def way am na ñoo xam suñ ko déggé dañ ko jëfëndiko mom na ku mëna jàngalé la baye malik suñu goor gi mam Alhadji Malik su lay dé jàngal lim lay jàngal dang koy xam ndax nim la koy jàngalé mo tax dafa mëna jàngalé mu ni ñent ci ko ngi ku mu nekk ci yow doyeg ci yalla benn bi tan mo koy am tan dafa fuqalé ba limuy lek du sel jërëjëf mu ni képp koo xam ne la ngay dundee sellul da ngay sàcc ma ngay tinéa ma ngay dóor marto xaw ma kuy egg ci yàlla waaye yow doo egg ci yàlla nee na beneen bi Jambu Diop moo koy am fu mu toll rek solu yaakaar ni mboolo mu mu dem moom rek lañ war a xool waruñu xool keneen ku am jikko boo xamante ni foo dem yaakaar ni ña fa ne yaa leen gën doo egg ci yàlla beneen bi Baaxoñ moo koy am dafa xéer ba dootu du yam ci limu moom day këf yi fi jàmbur képp koo xamante ni li nga am doyu la ba yaa ngi jël yeneen yi fi jaamur di ci dolli mam Alhadji maa neen doo egg ci yàlla beneen bi séq moo koy am bànneex la séq séq day tàggoog soxna si léegi soxlawaat ko léegi su soxna si lànkee mu ñàkkante koog moom jaral na ko topp ko bi fii ak marché képp koo xam ni sa bakkan jiital na la ni bakkanu séq jéggal jiital séq doo egg ci yàlla mam Alhadji Malick tënk ko ci ñeenti bayit ni man lam yatir anhu tuyurun arbahu فروؤه إلى السماء لا ترفه النصر والطاعوث والغراب والديك رائها أداك العاب لأننا كالنصر والطاعوث في الأقل والسينة في المخياس كما لنا عرس خراب وكذا شهوة ديك فلتراء المخصى والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بي واجي تنك يالا نك كونتيني نونو بارك يوم الله جروان نيغي سانت ييتام يالا بنين سانت دي سانت سيرين بي تي سانت كيغا خامني سانت نكو ركام مو ولبتيكو سانت دومام wëlbatiku sant rakam wëlbatiku sant sëtam sant taalibeem kon nag sëriñ bi yàlla na yàlla yàggal la fi dama doon wax naan Baye Alhaj Ousmane yàlla na dund téeméeri at ak fukk ak juróom ñaar ma xool xool xam ne dafa gàtt ndax man bëgg naa dund téeméeri at yu commencé ci tey kon du may doyal kon Baye Alhaj Ousmane yàlla nga dund ñaar téeméeri at ak fukk ak juróom ñaar yàlla mën na ko yàlla naka yàlla def bi jaaxee taa sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi ci ñi nga xam ni ñoo doon jàng alquran macha allah ñëpp jàng nañu jàng bu rafet gis nañu itam oustaz yeeg ñëpp def nañ ci yitte gis nañu taxawaay bi nga xam ne ñëpp am nañu ko kon nag ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen i toog te nekk ci xale yi di ca xëy di ca gont yàlla rek moo leen mën a fay yàlla na leen yàlla fay mbokk yi ci xale yooyu itam tànn bi jafe lool ndax ils sont tous excellents ñu tànn ci juróom juróom yooyu nag lañu leen bëgg wax seen i tur
wax sen point suñu ko défé ñu jox ki nga xamni mo ci ëppalé point ñu jox ko mu jang alcorane ci kanamu sëriñ bi ñu ñaan yalla mu barkélal ñëpp ci 5 xalé juroomi talibé yoyu juroomi ndonga yoyu en soura la caméra bi ndax da fay jël ci juroomi xalé yoyu ki nga xamni mo jël 5e moy pap Abdoulaye Diop bu oustaz sogu mo am 91,5 sur 100 takbir ki nga xamni moy 4e ak 3e dañoo execo tolo point muy Oumar Gueye Fall bu daara ginnaw ray bu seigne mohammed ngom ci nek ci jumaaja ak makhtar bey bu nga xamni mo nek ci complexe islamique mam lajar wane kilomètre 19 bu serigne saliw ngom ñoñu ñom ñoo execo ku nek 93 points takbir ki nga xamni mom mo jël 2e am 94,5 points sur 100 mu ngi ne ci internat bu serigne barangom mu ngi tuddu aline badare diouf takbir ki nga xamni nak sur 100 points mo am 97,5 mu ngi tuddu hamazine samb takbir takbir ñu ngi leen ñaan ngeen baña taccu ngeen baña yuuxu way ngeen santé ko yalla ndax fekke gi rek doyna sante hamazine samb momu mu ngi nek ci daara mam atuman gay bu suñu bay alhadji cheikh ngom kon ñu jox ki nga xamni moy hamazine samb mu jang alquran ci kanamu serigne bi ñu ñaan yalla yalla na yalla barkel dund gi bihi makana qasiya fa ajaa al makhadu ila jid'in nakhlati qalat ya وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا فكلي واشربي وقري صوم
ma kana tumukibariya sadaqallahu alazim ngi jital ci nuyo bi serigne Elhadji Ousmane Ngom khalif di ci tek invité yu tedd yi fi tew yeb fatéwuma kenn bayiwuma kenn di contane ci téway bi di ci sante yalla ndax édition bi amna bu ko jitu won yalla defone ma tew ci amna ay at ci gannaaw xeyna sorewul juromi at jurom ben yat yalla def ma tew ci bu tey bi donc ma ngi ci sante yalla bu baakha baakha baax man nak dama fi téwé ñetti casquette li tubaab nane casquette ben bi moy serigne bi daf ma bolé ci ñi nga xamni daf leen invité moy da leen wo ci mbir mi bi ci dess ma bok ci famille Alhadji Mademba Diaw bi ko ñettel moy yalla def ma maireu dekk bi ci sama taxawayu maireu dekk bi la ñaan khalifa bi mu mayma ma sanni ci ñaari kaddu dugudu mi ngi jëm rek ci mbass mi buma ci wax amna lutax ma man ci wax amna fuma ko tek ndax dafa dugg sama kër sama dom dafa joggé États-Unis ñew fi tak jabar nek vacances dem ba wara ñibi ñu ni ko do jël avion té sétu ñu la ñu sét ko fekk mu am mbass mi ñu té ko fi fukki fan diko fajj pour mu meuna jëlat avion delu États-Unis lolou rek day wone ni mbass mi amna man dama ko dundu parce que dama ko am suma bir kër pal nak lima fi sétlu ñepp sétlu ko moy dafa melna mbir mi soxalu len té nak erreur la serigne bi nga xamni mo santane li ñu fi dajalé tay foko fekk mi ngi tak maskam buntam boné kom kom balalay ubbi tak maskam ki mu tek cérémonie bi tay ci loxom muy sunu nijaay bay Alhadji Cheikh bi mu ñew fi mi ngi tak maskam lu waral wa pal duñu tak sen mask lu waral wa pal duñu tak sen mask lolu la kenn xamul kenn xamuko té nak wax deug yalla ñun duñu tayé diko wax parce que wax lañ ci am mbass mi mi ngi ci réew mi nañu ko moytu bi nak yombna tak mask watu jota yi nga xamni day dajale mbolo di raxasu comme niñ ko waxé ak di la gel bo mënul lepp lu bon fi nga xamni da ngeen fay dajé nga tak sa mask defé na ni ku nek war nga man lolou waye dafa melni nit ñi mbass mi dal neeku fi lañuy wax waye defé na ni erreur la parce que docteur yi waxu ñu lolou ñi yoré rew mi waxu ñu lolou te fi yit ñi fi ay kilifa ku melna khalifa bi waxul lolou mi ngi ni tak maskam lolou nak man la bëggon fatali nit ñi señ bi mënon nako def waye comme man papa suñu mam docteur Thiam mu jox ko papa Abdoulaye Diop ak deglo 55 waaw dafa 55 di ziar ñep né di jéglu yit di wax ciosanal mbir mi sunu mbokk né sunu mbokk Alhadji Hassan Gueye nek ci Dakarou Alhadji Hassan Gueye nek ci Dakarou né di mbokk di xarit di wëlëré né jamono yu né mu fi yonné dara di jox ñi fi nek
né diko jaarale ci domam ji pape moussa sogu mu bax mi bokku ci organisation bi né mu yonne fi khalis ni dafa bëgg ni dafa bëgg ñu wut ay xalé ñu wut ay xalé ñu dajé ñu dajé ci buntu jumaaja ñu jang alcorane la ilaha illallah ni nañu len jox li né bañu ñëwé né mu wax ko mom niko wax nga dëgg dé momit wax na dëgg né wax nañu lo xamni ñun ñi fi nek nekkal fi man cheikh sidadji rawane bëggon nañu ko lool ndax ki da fi war né fi sëriñ bi né da fi war nak li da fi war li da fa fi war né su waxé loolu joxé santane ñu japp ci né mu yëkëti ko tek ci loxal ba el hadji cheikh ngom rakam ak pape moussa sog né ni leen wax leen ko bokk yépp né alquran né sëriñ bi né moy lo xamné bo bëggé xam yonenté bi fu mu tollu ci yow sallallahu alayhi wa sallam né da ngay bëgg alquran nak né alquran nak bëggum yombul né yombul waye yombana jang alquran né jang alquran wala nga bëgg ku koy jang wala nga bëgg ku koy jang wala nga koy jangale wala ñu koy jang ngay dégg wala ñu koy jang ngay dégg yow wala ngay jox dara di def bindi dara di ko ci joxe wala nga yëkëti dara ci sa alal di ko joxe ci ñay jang né boba né bëgg nga alquran bëgg nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabarakallahu né fa tabarakallahu xamna ni doxal ngeen ko né xamna ni doxal ngeen ko né ni mu ko bëgge won né ba ñepp xaj nañ ci né ñi ci japp bare na lool bokk yi mak ñi fi nekkon and ak mam cheikh sidi ladji rawane gom fi ñepp ñepp né yëgal ngeen leen ko ñu yabal seeni ndaw jox leen luñu indi serigne bi né jere ngeen jëf né mam cheikh sidi ladji rawane gom mi ngi fi woon waye amul won ben poste bu muy denc lu muy denc né téel ma rek ndax du fa yag waye lu mu bëgg def rek def nak serigne bi né ñu ngi leen di sant di leen gërëm né tari bi neex na né fa tabarakallah nit ñi bax na né yeen ñi ko doon taxaw né yalla yalla yok leen yalla na leen fi yalla bayyi ba ca kanam mu yag taxaw mam cheikh sidi ladji rawane né ñepp nak ci lañu né li ñu doon wax ci mam atmat ngay ak njabotam né ba mu né da fay ñew daru né mam sidi ladji rawane dafa niko togal fofu yam fofu né bam fa yame mu ni a la sama mbokk may bañ kat mom lay bañ fi né mu ni ko lamuy bañ fi mom man atman gay ak samay bokk mom la nuy bañ fi ci atundeer samp fa dara di jangale di jangale wattu fa ñuy jangale bare lu mu garde lol nak né bare lu mu garde lol am fa ndariñ né kon né jombul né ku setu ci mom ñew fi tarifi ñew fi tarifi ñu dégg ko mokal alquran né mokal alquran né man na nek dé waye né alquran dal né sëriñ bu jàngalé talibé ba mu jot li jaasé bu gëna mak
né du mokal alquran mo gëna mak né na li gëna mak né moy wacc né wacc na né fo jëmat né xana ya yok bu ca nekkat ba mokal ko waye wacce nañu la ku wacc wacce nga né kon ku jangal talibé ba mu wacc wacce nga talibé wacce na wacce nga yow serigne né alquran kat arafu alquran wu nek ci sa deun yowmal qiyam ëlëk foy dem tedu aljana dañuy wut paka di xet araf wo nek ci sa deun diko xoss ba mu set wecc foy jëm nga fa sogay jëm ndax araf alquran mom aljana rek ne kon alhamdullilah ne ñi tari de ne neex le nañu lol ne koku doon tari mu ñu ko yeggalel sar wi manam ay jëmu tambalé ne ay jëmu tambalé won ji ci gannaawon manam fa ay dafa gudd matna sumun ne dafa gudd matna sumun manam ku mokal man na tambalé ci bop ayé ja ba mu jeex té du noy né koku moy mokal né su boba mokal dana ko yomb né yalna yalla défal nu ci barké né njang mi nu doon jang xalé yi rafetna alhamdullilah né ki doon jang marém né mu jël ki jitu né njang mi rafetna teyna né gis nañu araf yi né gis nañu sadde yi né té li gëna jafé ci la bok li Hajj Malik me doon wax né sadde yi né mo ci gëna jafé né dafa bari yu nuro té du am sadde waye lu ci ëpp sadde lay doon né dal liñ fi bok dégg liñ ci dégg neex na rek né ku neexal alquran nak né am nga tuyaba né di sante monsieur le maire met essa né ak sunu wayjuru bax wé tok di alhaji docteur cham né taxaway bi rafet na ndigalam ku ca top do joom né ñu wëy ci ndigalam rek ndax fi ñu ko def né mom xamna ko dé né fi fo xamni sa kër mam la né koku xam nga ko né ñu ngi koy sante diko gëreum né di sante ñi fi ñew ñep né fa tabarakallah né di sante papa gay ibnu bay alhaji ali yum gay ci waxtaan wi né li muy wax Balaji Ibrahima Gaye né Balaji Ibrahima Gaye né dafa ko né bu Baye Malick ñewulit mom ñewna maire Gandong né Khoudiambay maire Gandong né fi ñu nek né fi la bolé bopam fi la nek né mom maire Gandong la bok bu sakal né gis na légui mor samba né mu indi teranga diko joxé né té maire Pal mi ngi téw né Baye Alhaji Cheikh Ngom né ni ko bëggé won né nonu la amé né jërëjëf né teranga yi ngeen di joxé né mu bind lettre jox ko ni demal jox len ko piccé ma yobbu lettre ba ñu gis ko waye ma ngi wax ba mu déparé fofu jëm ci ci yonent yalla Sulayman alayhi salam
bokka ya dañu ko ni bour la kat borom teranga la yoron na lal bu reuy ci lay tok kon nak dang kay defar muni mi ngi ci yoon wi kon namay def am jinne juni man nako indi legi bala ngay jog taxaw man nako waye kenen nek fa ne ku jeufandiko alquran ismullah alazam muni ko bala ngay xef xe akipi man nako indi ne koku daka terale ndaw soosu don ñew ne xamna ni manuko fi defar waye amna njabot bu ko man ñu daldi koy andil bobu ne kon ndaw sa bu yexse xol ko xol 16 bi ne a ki de mom muni ki nuro nak sama 16 ba di muni a ka annahu huwa moma de danika de mom danika moma koku teranga ja moy lolou ne ñu ngi len di sante ci seen taxaway ne ci keur mam cheikh sidadji rawane gi nak ne yeen ngi ci def ne jere ngeen jëf ne ñu ngi len di ñaanal ne lepp lu way def ci alquran ne alquran dan la ko fay ne du nek nak ba nga fatu mu dila ko sogay fay ne alquran lo ci def ne ci aduna ba la nga fi joge dan la ko fay ne legui nak cheikh abdou karim mom amadine samba ne mo jitu ñu mu neexale ko ñaar fukki jooni ne mi ngi ni ne cheikh abdou karim mi ngi lay sante dila gëreum waye ne nak nga doli watal ne alquran kat ne kenn momuko ne du keur bayu kenn ne kon nek ci rek ne alquran ne dafa laaj way gërum mu teddo bay alhaji lamine ngom ndax alquran dana feut da dem ba yag doto mokal muni i fatiha dana feut fo geje dem ay bis mana tok deug la de serigne bu ni jere ngeen jëf di jang fatiha salatul fatiha wax len amin te ngeen jang fatiha ak salatul fatiha آمين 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 ريحان مام الله روان دغ دغ ما